asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet yi ñu ngi ñëw ci seen rubrique Serigne Babacar Sy nee na daan na wax ne doom koo xam ne du la nax te du seetaan ku la nax soo àndeek moom bul nax sa bopp koo xam ne du la nax te du seetaan ku la nax boo àndeek moom bul nax sa bopp Babacar ku dégg jamono la xamoon na ne jamono dina ñëw ay nit bëgg a làqatu ci darajey nitu yàlla te duñu def lu baax yow nga ne sëriñ Babacar Sy nga bëgg mooy sa wasila sëñ Babacar ne man naxuma kenn ndax bu dee lu baax bu dee julli bu dee woor bu dee tee sa làmmin bu dee maandu loolu yépp gis nañ ne daan na ko def kon kooku naxul kenn dafa gis yoonu dëgg moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu mu jaar ci yoonu dëgg woowu di ko doxal ba yàlla may ko cër bi mu am kon koo xam ne du la nax moom de naxul kenn moom sëñ Babacar Sy la yàlla digle def na ko ñépp teg ci seen bët la yàlla tere Cheikh Al Khalifa bàyyi na ko ba ñépp teg ci seen bët loolu tax sëriñ Cheikh waxoon ko dumta amiral xaqi wa sidqi wal wafa rafiqan bi bii di ardi turran wa suudiha kooku naxul kenn yow de yaay prince su dëgg yow yaay prince su dëgg yow yaay prince bi nga xam ne tabaarakallaahu bu dee matal kóllëre def nga ko ñépp nangul nan la ko ku weex ak ku ñuul kon kooku naxul kenn dafa seet li yàlla digle mu nekkoon ci lu yàlla tere sëñ Babacar Sy kenn mësu ko caa séen kon kooku naxul kenn du seetaan ku la nax nag mooy du seetaan ku nax benn taalibi musul lekk àddiyaay kenn sëñ Babacar Sy ay toolam la yore woon fu naan jàmm gën tool ya ci jàmm gën tabaarakallaahu tool ya ci jàmm gën fa la daan nekk di bay tabaarakallaahu sëñ Babacar Sy liggéey na pos sëñ Babacar Sy ku daan xéetal taalibe yi pour ñu am seen métier bañ di lekk alalu nit ñi musul lekk alalu kenn lum musa lekk rek fexe na ba liggéey ko ci loxoom tabaarakallaahu loolu kon du seetaan ku la nax naxul kenn musul dégg ne dem na ci pos wala ci benn bureau di fa ñaani ci xaalis wala di sàkku ndimbal moo tax zawiya bi ci Dakar ba nu bëggee wax ne dañu bëgg sàkku ndimbal ci luñ doon def daf leen wax mukk bu leen ko def waaw nanu seet rek la nu am rek ñu def ko ndax ëllëg a tax te ëllëg lu mat a sedd la kon kooku du seetaan kenn ku la nax koo xam ne amoon na moyen wu ku ne indil ko alalam waaye mu jël ca ñaqam di ko dundee kooku seetaanul kenn ku nax taalibeem waaye yow taalibe bi lan mooy sa rôle waaye bul nax sa bopp boo àndeek ku mel ni sëñ Babacar ñu ne sëriñ Babacar de ku xamoon boppam la daanu lekk lu leew rek la daan lekk waaw sëñ Babacar daanu lekk lu xaraam lu leew rek la daan lekk waaw léegi yow nan nga war a def yow taalibe bi kon yow war ngaa mën a góorgóorlu ba la ngay liggéey ñu bañ la ca xeeb bul nax kenn bul tilimal deru kenn bul wax ci kenn lu bon bul wax kenn ci lu ñaaw booy liggéey rek te yàlla tax bul dugg ci ay deal buy dugg ci ay business bul dugg ci dara loo xam ne da lay yàqal bul la waxee lan moo tax nga ne man de sama sëriñ Babacar Sy ku maandu woon la nga roy ko ca maandu ja ñu ne sëñ Babacar Sy ku jàppoon boppam la musul jëw waaye ku bëgg a ñëw di indi ay problème di jëw nit nga tëj ci sa làmmiñ ne man de sama sëriñ Babacar Sy musumaa gis mu jëw kenn nga roy ko ca noppi ba mu noppi woon waaye nga roy ko ci fulla ja mu amoon ba nga xam ne kenn mënu koo dugal ci lu neexul yàlla nga ne man de taalibe sëñ Babacar Sy la nga jël jukko yi bari na nga di ko roy benn par benn loolu mooy bul nax sa bopp ànd ak sëriñ ba pare di def lu bon ba pare di ko mbubboo tabaarakallaahu
loolu nax sa bopp paasewul loolu. moo tax sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu bu sañoon ni mu mel même bu fekkee ne mënoo caa yegg ci sell teem waaye nga jéem ko roy. waaw loolooy ndamu sëñ Babacar. taalibe sëñ Babacar Si laa waaw waaw war naa feeñ ci sa jukko. taalibe sëñ Babacar Si laa waaw waaw war naa mën a feeñ ci sa muamala jëflante bi ngay jëflanteeg nit ñi ba dootul soxla sax ngay wax ne man Cheikh Al Khalifa laa gëm waaye boo jëfee rek ñu xam ne yow sëriñ Babacar Si rek moo mën a nekk sa sëriñ. waaw looloo tax mu daan wax doom koo xam ne du la nax te du seetaan ku la nax soo àndeek moom nee na bul daadi nax sa bopp. radiyallahu anhu sëriñ Babacar Si musul nangu exploité kenn. Exemple ban cay joxe rek mooy ba mu wootee ca Tiwaawoon tombeek muy defar këram googu mu tuddee woon Njaasaan ndax amoon na ñaari étage bii mu ngi ko tuddee woon tabaarakallaahu Kawlax soxna Sukan moo ca nekkoon beneen bi mu tuddee ko Njaasaan soxna Mareem Kunta moo ca nekkoon tabaarakallaahu ba mu koy tabax nag tombeek mu woote woon waxtaan ndax gis nga li tax mu ne koo xam ne du la nax lu musa dugg rek dugal na ci njaboot. daan na wax ne man li may waxtaane rusuma ci sax xale dégg ma. waaw xale di ma dégg nee na rusuma ko man sëriñ Babacar Si tabaarakallaahu ndax man li may wax ndaw mën na koo dégg mag mën na koo dégg ndax moom lu leer rek lay wax. boobu dafa bëggoon pour ñu dajale kenn ku ne am loo joxe ñu yóbbu ko ci zawaayaa yi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa bi dimbali leen ko. ba mu ñëwee mu woote waxtaan wu rëy waaw laaj moo ci jiital alalam ndax moom lu muy wax rek moo ci jiital alalam wax ne kenn ku ne loo am nga dugal ko ci ñu def ko ci zawaayaa yi wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. am ko jóg ci mbooloo mi ne ko waaw tabaarakallaahu si xam naa ne bu nu paree ci lii boobu nag wax na nag ba pare am ku ne bu nu paree ci lii xam naa bëgg lu neex rek sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu mu ñëw ne ko siyaa man day dama xalaatoon ne lii daal buñ ci paree ñu sa kër gi ngay def ci Njaasaan daal kenn ku ci ne lu mu ci mën a dugal laaju nu ko nag waaye ñun taalibe yi ñu seet kenn ku ne loo ci mën a dugal rek nga dugal ci. mu ne ko kan moo la sant lii waaw kan moo la sant lii ba ngeen di tabax seen kër yi est-ce que yëg naa ko. mu ne ko déedéet si. mu ne ko kan moo la jox ndigal man mu ne ko déedéet. mu ne ko toog leen di xaar ndigal waaw naa tabax sama kër ba mu yegg bu ma leen woowee loolu taxul ma di leen woo dama leen woo rek pour ngeen seet loo leen dimbalee zawaayaa yi waaye woowuma leen ngir sama jëmm mën sëñ Babacar. am na sax baat bam ca wax boobu dinaa ci ñëw ci waxam la comme du thème bi tey bu ko defee ñu wax boobu dafay tegu ci beneen wax bu ko defee boobu dina ñëw spécialement jàngale wax ba ci sëriñ Babacar wax ndax day ubbi beneen fenêtre waaye daal la nga mën a jàngee ci xissa boobu mooy sëriñ Babacar Si daal orienté wul kenn ci boppam moom ñëpp ci yàlla la leen jëme kon kooku naxul kenn doom koo xam ne du la naxul kenn kuy waxal dëgg sëñ Babacar Si naxul kenn moo tax ñëpp sopp ko moom Cheikh Al Khalifa waaw te du seetaan nit ku la nax ndax du seetaan mukk nit ku exploité taalibeem ndax bëri na sax looy dugg ñu bëgg la ci exploité martabaam àddu dimbali la ca xat boobu ko kañ nangul ku la exploité. bëri na nit ku nu tooñ wala ñu naroon la dóor wala ñu naroon la yàqal nga ñaan ci barkeem yàlla wàllu la kooku du seetaan ku la nax waaye yow it bul nax sa bopp boo génnee ci loolu lan nga war a def tegul ci njub ndax bu ëllëgee mu mën a am ndam moom Cheikh Al Khalifa koo xam ne du la nax te du seetaan ku la nax soo àndeek moom bul nax sa bopp. ngeen wax ma ci commentaire yi wax bi Serigne Babacar Sy wax nan ngeen ko jàngatee tabaarakallaahu ngeen wane seen cofeel ci Cheikh Al Khalifa bu ko defee nii lan koy defee ci rubrique Serigne Babacar Sy nee na ci beneen yoon ci beneen waxi Serigne Babacar Sy
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.